Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voie de la vérité. Merci. gis nga ki nga wutal ci wàllum diine wala nga nangul ko terewula am dëgg de te terewul say adil la nekk ay adil la wér. dina la ci jox ay amsila ay misaal laa la ciy jox ba noppi ma wax la lu tax ma wax la loolu. imaam Ashafii Muhammad ibn Idris dafa demoon ca Baghdad ci dëkk bi nga xam ne fa la ñu suul Abi Hanifa. moom imaam Shafii dafa bëri ci mazhabam loo xam ne dafa wuteeg imaam Abi Hanifa. ba mu demee ci jàkk jooju ñu jiital ko fa mu war a jiite julli ba muy julli xam naa Cheikh Ismaïl dina ne ab Shafii la de ala kulli haal maa ngi koy nuyu. ba muy jiite julli gi moom imaam Shafii mu bàyyi façon bi nga xam ne moom la mazhabam noonu la ñuy jullee ndax ñoom bu ñuy julli ginnaaw takbiratul ihram ba yëkkatee say loxo booy rukkoo da nga yëkkati say loxo boo siggee ci rukkoo da nga yëkkati say loxo moom imaam Shafii ci mazhabam noonu la ñuy jullee. moom mu bàyyi façon boobu mu topp mazhab Abi Hanifa ci ni ñuy jullee mooy ginnaaw takbiratul ihram amatul yëkkati say loxo. ba mu noppee ci julli gi ñi fa nekkoon laaj ko lu tax nga bàyyi sa mazhab def li nga xam ne daawuñu woon gis nga koy def. mu ne ixtiraaman mu ne daf koo def ngir warmaal ki nga xam ne mooy imaam Abi Hanifa mi nga xam ne moom moo tëdd fii subhanallah. pourtant imaam Shafii ba ci imaam Malik mi nga xam ne sëriñam la bëri na ay masala yu ñu wute lu mel ni boo duggee jumaa fekk imaam di xutba dangaa war a julli ñaari rakk bu dee ci mazhab Malik am na ñenn ci ñoom loolu lañ gën a lëngal waaye bu dee ci mazhab Shafii non dangaa war a toog bu dee ci mazhab Malik loolu lañ gën a lëngal waaye bu dee ci mazhab imaam Shafii boo ñëwee da ngay julli ñaari rakk. léegi moom mu def loolu ngir wormaal imaam Abi Hanifa ndax dafa tekki ni ay adilla Abi Hanifa ñoo gën a wér ay adilla wala ndax dafa tekki ni Abi Hanifa moo nekk ci dëgg moom nekkul ci dëgg déedéet. yenn saa yi sax di nga am dëgg nga bàyyi dëgg ji dem ci sa bàyyi dëgg ji ngir benn maslaha wala benn ngir yëwanoo ngir indi jàmm. yenn saay bàyyi sa dëgg ngir jàmm sax dafay gën. li ma la ciy jox misaal mooy Abi Jaafar al Mansour ba mu digalee imaam Malik ne bind Muwatta ba imaam Malik bindee Muwatta Abi Jaafar al Mansour daf ko bëggoon forcer pour ñu jël Muwatta mu nekk benn masdar ci jullit ñëpp ñu tasaare ko ci dëkk réewi jullit yi ñoom ñëpp ñuy attewoo ci ahadis yi nga xam ne moom la Malik indi ci Muwatta mais Malik dafa bañ dafa ne lii suñ ko defee dafay mel ni dictature ci wàllum diine mooy dañuy bëgg a imposer nit ñi benn xalaat ak benn gisin ak benn doxin. saxaaba yi dañoo bëri te dañoo tasaaroo boo seetee jamonoy Aboubacar xilaa wuute gi bëriwul jamonoy Seydina Omar wuute gi bëriwul ay jamonoy Ousmane ba saxaaba yi tasaaroowee wuute gi dafa commencé bëri ndax saxaaba yi ku ci nekk am nga noo déggee woon diine. léegi nag saxaaba yooyu dañoo dem ci ay gox yi fasantikoo ku nekk am façon bi nga xam ne li nga déggee diine ci Yonent bi alayhi salaam noonu nga ko fa jàngalee. léegi buñ jëlee Muwatta mi nga xam ne moom dafa topp dégginoo Seydina Omar de toro ñu bëgg ko forcer ñëpp su boobaa loolu mënta jot imagine imaam Malik bu doon ko bëgg daraja la wala bu doon koo xam ne anaaniyatu daf koo sonal kon dafay imposer loolu nguur gi ànd ak moom jàppale ko ci loolu te amoon na opportunité bi waaye defu ko. li ma bëgg a jàngale foofu mooy nangul nit ki ab dëgg nangul ko ay adillam terewulaa am dëgg rawatina ci wàllum diine ci xam-xam nag laay waxee. beneen ba ca topp mooy gis nga saxaaba yi Abi Jaafar al-Mansuur dafa waxoon imaam Malik ngal la booy jàngale fiq na nga moytu yombalu sama maam Abdullah ibn Abbas waaye na nga moytu taralu Abdullah ibn Omar waaye na nga moytu suzuz yi nga xam ne wuute yi nga xam ne Abdullah ibn Mas'ud daf ko doon wuute ak saxaaba yi. foofu li ma fa bëgg a jàngal mooy gis na Abdullah ibn Mas'ud saxaaba yi dañ doon jaar nii moom mu jaar ne bëri na ci masala yoo xam ne dañ cee wuute woon waaye mu jug dundam da cee bëri masala yoo xam ne ndeysaan dafa ñëw fekk si saxaaba yi te pourtant dëgg la woon ci moom. keroog ba may jàngale ci kaamil bi nga xam ne ak façon njàngin bi nga xam ne moom la doon jàngee ci waxtaan yi ñuy def ci ulumul Quran leeral naa ci lu baree bari yenn aaya mu ni ko doon jàngee wuuteeg ni ko Ubay doon jàngee wuuteeg ni ko Seydina Ali doon jàngee ak yooyu. loolu liñ ciy déggee mooy nangul sa morom dëgg ak yenn saay bàyyi sa dalil fekk si ko ci dalilam terewulaa am xam-xam terewulaa am dëgg loolu il faut ñi nangu ko ba pare respecté wante. imaam yi mun naa la si joxe am si lay bëri ci masala yoo xam ne dañ cee wuute waaye yenn saay ab imaam day bàyyi masalaam fekk si beneen imaam bi ngir benn yëwanoo ngir wormal ko wala leneen ak leneen loolu ñi jàng xam nañ ci dara. kon fii ci Sénégal war nañ fexe ba am esprit boobu di xalaatin boobu ñu koy xalaatee di ko doxee loolu lu am solo la. loolu moo tax mënuñu def ay débat contradictoire mënuñ koo def parce que ku nekk jàpp nga ni sax bu Seydina Ali buy def ak débat ak Ismaïl wala Taaha Ismaïl wax loo xam ne moo gën a wér li Seydina Ali wax Seydina Ali bu ko reconnaître ci mbooloo mi rek day mel ni Seydina Ali dafa am defet déedéet. Imam Saafi da doon wax ne su may weranteeg sama mbokk du ma gis ni maa yor dëgg wala moom moo yor dëgg li may jiiteel rek mooy na dëgg génn. yenn saa sax ci biir waxtaan bi dëgg yi dina feeñ amaan na sax mu bàyyi ko ci man te du ma xam ne ci man la bàyyi ko. yooyu il faut nit ki maanaam il faut ñu am esprit boobu fikra boobu il faut ñu koy doxee affaire bi du combat du ay course
wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.